day so ay robe day maquillage buy toppandoo yaa na ko seen yaa na ko ku mu toppandoo da lay imiter bu gis nañ fi Ami Mignon def na fi di imiter Viviane soo yëre Viviane boo xam ne Ami Collé la doon mu ngi si YouTube bi def na fi tam ñëw na fi tam def diggante si mère def sillon def ay pose def maquillage def grand boubou toog takk ay lamam def na ko kon man artiste am naa droit soo sama tëni man kere sama yëf comédie kaf reetaan dégg nit ñi ba nga ko solo am na ñoo xam ne tey ni nga gis kontaan reetaan aussi kay da lu mu sol lu mu def lu mu baagante lu mu kii pour comédie bëggee doomu aadama du lu bon. Sénégal nag ñoo xam ne Sénégal avancé wu lu doon wutoon Europe ndax ne mën a di jënd doomu aadama ne xam ne lii at bi def lii day def pour bëggee nit ñi bu ñu jàppee lu nga koy jàppee def ko lu bon pour jàppee ko si lu bon loolu lu bon man aussi kay ñëw bëggal doomu aadama laa ndax tey jii ma kenn si àdduna ndax tey jii nit àddina yaa ngi si baar yi nit safara yaa ngi si jàkk yi nit kenn xam ma kan la ak fan la moo tax kan benn mu gën a gisee kenn si àdduna yàlla su ma mën a gisee nit ñi bàyyi leen gis doomu aadama yi. mais da nga wax léegi Ami Mignon li mu soloon ak li mu defoon te Ami Mignon jamono bi mu koy def am na lu ko ci fekkoon am na lu ko ci topp. non non dara topp ko si. d'accord coow toppoon na ko ci imaam yi waxoon nañ ci moom am na jafe-jafe yu ci dundoon yow aussi xamoon nga ni kon tey kàddu yi. dina xam nga te imaam yi xamuñu showbiz xamuñu at. moo tax kan benn mu gën a gisee kenn si àdduna yàlla su ma mën a gisee nit ñi bàyyi leen gis doomu aadama yi. mais da nga wax léegi Ami Mignon li mu soloon ak li mu defoon te Ami Mignon jamono bi mu koy def am na lu ko ci fekkoon am na lu ko ci topp. non non dara topp ko si. d'accord coow toppoon na ko ci imaam yi waxoon nañ ci moom am na jafe-jafe yu ci dundoon yow aussi xamoon nga ni kon tey kàddu yi. dina xam nga te imaam yi xamuñu showbiz xamuñu artiste imaam xamuñu showbiz xamuñu artiste imaam yi xamuñu showbiz xamuñu xam julli woor da yàlla suñu boom dafa santaane yàlla suñu boom dafa santaane doomu adama boo nekkee si àdduna bi boo nekkee si àdduna da ngay def yëfu àdduna nga boole tam bu yàlla suñu borom boo dogalee ba yàlla suñu dafa dogal tam julli juróomi da nga koy def jàmm yàlla suñu borom ñaan si yàlla suñu borom tuub jéggalu du tee bu nekkee sa aar li mu ko jar nga def ko ba mu des tam def lu bon boo nga gérer xam nga gérer ma prono xam nga gérer ma prono def ma lu bon def ma lu ñaaw waaw dama bëgg ma gérer ma prono kenn bett ma def taat ne kenn bett ma def na ko si noonu kenn bett ma ñu may noq waaw du ma ko def ne ndax doomu jullit laa bu la pees ba may tudd nan ma raaya xaar kenn dara man nag kenn dara ma giréem ne maa raaya xaar kenn raaya ma bëy ne maa raaya xaar wax sama tur tif di dafa seenu kayita imam bi ñaan yuux sama nopp waaw. d'accord ñu gis ci biir tenue boobu nga xamante ni sol nga ko. am ñenn ci ay sénégalais yu doon poser question di laaj ndax da nga monté woon ans. monté ans jàmm salaam yow man mi yàlla suñu borom man ñaar laa am man tey dama am dënn am tar yàlla ma dogal loolu am na góor ñoo xam yàlla dana bindee loolu ñoo nga yàlla bindee. am ñu naan sax aussi nekk nañu handicapé na handicapé forme handicapé mooy def loolu. li ma yàlla bindee du tax may monté tal pour la may monté ans. parce que ni nga ko solee ak forme bi ni mu génnee ak ni ñu ko téwee. ñu bëri dañuy jàpp que ni da nga ko sol mais da nga monté waale ans ci biir. monté ans ay waa Sénégal mënuñ duutal ñoo yàlla de mosuma monté ans noonu ma yàlla bindee. noonu ma yàlla bindee nii la ma yàlla bindee. d'accord. attends waaw nii la ma yàlla bindee ku nekk la yàlla bindee nii la ma yàlla bindee. d'accord da nga am forme. waaw macha allah allahumma barik. macha allah waaw ma may yaram. ma am yaram dañuy si man yàlla suñu boobu moo dañu xam nga foo mu góor foo mu jigéen bokkul waaw mooy loolu. am na solo voilà loolu itam. monté ans. nekk na lu nga xamante ni sénégalais yi dañ ko doon laaj ak anam bi nga doon cëfëree. waaw loolu sama yaram tàng. boobu kon nga doon créé. te am nga ko ci. waaw da yàlla may na ma ko si. d'accord ma taxaw jàkkaarloo maam Njare. ndëpp dugg si géej. woo maam Njare. woo Jean Pay. woo man ku ma lambaay woo rab yi ba fekk sama soor ba fees del. via am ndam. boobu ne sa nopp doo mën a jiite kenn par exemple daf bënn noppam daf bënn noppam dafa am tàgg ñëwul na par mbay li nga bënn sa nopp bi wala kaa def par mbay day sol tubb bu dang day sol lu na ñàpp lu tax tey pama tàgg ngay jam la woowu par mbay ne ko li Allah moo tax ci àdduna Sénégal àttaren dëgg àttaren yoon si àdduna tey ji am na imaam yoo xam ne ñoo ngi takk suuf am na imaam yoo xam ne damay wax am na imaam yoo xam ne ñoo ngi takk suuf am na imaam yoo xam ne waaw doo dama ko digg ma doomu aadama nit dëgg moo ñu te may mujj
Kombang am na imam yoo xam ne am na dafa am imam yoo xam ne ñoo ngi toog suuf am na imam yoo xam ne noo ko def lu si noonu am na imam yoo xam ne noo ngi def loo xam ne bu nga ko waxee dëkk bi yëngu am na imam yoo xam imam dëgg imam dëgg xam fu mu jëm diine l'islam julli wa bu gisee boo xamee yow mi nekkoon si dugg du yoon mu woo la yedd la waxtaan na yow tegal si yoon yàlla sunu Muhammad ne la tuubal jégalu imam bay xasaa dugg si doomu adama di takk suuf di dem si bois di wër caga ji loolu di imam. D'accord. waaw waxumatu kenn nag kàddu wax ni Jamra dañoo manqué sa kàddu yooyu foo ko tegoon. non non xam nga wax loolu xam nga tamit Jamra nee na manqué xam nga wax loolu ndax tey jii doomu aadama bu ñu gisee Ouzin Keita xam ne Ouzin Keita daf dara ñàkk fay Ouzin Keita day ko day bëgg ñuy reetaan bu ñu gisee Ouzin Keita def erreur du ma woo ba ma ñëw ne ma sama doom kat li laa teg ma si yoon. bu ma juumee ñu ma wàcc yoon bi ñu woo ma sutura ma ne ma Ouzin Keita bu defati lii doomu jur nga doom nit ku baax nga waa toog di la xas di la yegg katame man ku ma xas la waaw. est-ce que kontaan nga kon da ngay ñaan yàlla suñu borom yàlla bàyyi say baakaar du ma fi nekk nag Pamé du woor Pamé wóoru jullul ñu waxtaan day dugg si kër yi jaxase nit ñi bu dóor pour jaxase nit ñi indi xaalis indi nanga man dox ma si yooyu. koy bu ma am bës dëgg tey wax ma indi wax ma dama def émission pour leeral man weeru koor. du ma fi indi fitna du ma fi indi du ma fi jaxase kenn Pamé dugg kenn xam ku mu bëgg boppam Pamé wane ma fii ne ma Ouzin Keita kan saaga Sonko barki Seydina Mohamed du ma woo di fen kan saaga Sonko ma ne ko léegi xam nga nooy def da ngay njëkk a saaga boo saaga pare ma soog a saaga mu toog ñu toog mu waa ma ne ma Ouzin Keita amul saa jox na xaar pour mu def son ma yow pour ma Marième Faye Sall ma ne ko xam nuy def man ko léegi man xam nuy def man ko léegi danga may jox xaar ma téye du la jox ma téye parce que ma xel daal ñoom studio ñoom émission en mun ma noonu kon bàyyi ko war ma ne ma ci studio léegi xam nuy def kan dugg si kii bi ñu xas waa kii ñu xas waa Sonko man leen ma xasuma kenn man ne en tout cas ñëpp laa bëgg waan sama xol premier dame da si nekk daf mënoo bëgg ginnaaw bañ ay nenam ndax ku bëgg jabar di ko bëgg doom waa dëgg si laay njëkk dëgg laay wax du ma fi nekk naan gis naa yàlla di gis ma yàlla fii dëgg bi ku fi dëgg dama koy wax am naa si droit ba xeexu amee Sonko ñuy xeexoo damaa toog daal damay wax Sonko dama koy nuyu à passage di wax ko àdduna bi Sénégal fi nekk Sénégal bi dëkk dina dëkk l'islam dëkk boo xam ne du dëkk fitna ba bu Sonko nga tegg sa tànk ndax dangaa am doom am famille boo amee doom am famille kon doo rànk sa doom di xeexloo doomu Sénégal yi. Sonko mooy indi fitna ci réew mi. donc ñi ñaa ko wax. ñu wax rek ma doo dégg ma la maa ngi ñëw bu nekkee Sonko ma ko damay wax man dëgg moo taw du ma fi nekk di wax yi dëmb war a wax toog naa nanga nag bu ko def. du ma seetaan ak kenn. micro yi. du ma seet ak kenn du ma gis naa yàlla gis ma yàlla damaa ne Sonko bu nekkee lu ñuy wax yaay woote pour ñi xeex bu def loolu ndax Sonko na nekk dëkk boo xam dëkk lislaam la gaa dëkk bi dëkk fitna ku nekk dangaa am jur doom soxla sa njaboot dangay woo ñi boo defee boo gën a méttee nga woo Sénégal ndax bu nga neex nga woo Sénégal ku mu neex nga génn masse waaw masse pour reyante pour xeex sonte ay xeex rayante jamante deret sàkk loolu baaxul si dëkk bi. kon Sonko li muy wax combat mortel. oui ma damaa ne pour yow loolu damaa ne ba tey déggum fu ma dee damaa ne Sonko bu nekkee moo wax génn leen xeex du yoon laa wax bu nekkee moo ko wax dama bëgg ma. moo ko wax kay. waaw kon du yoon. waaw kon du yoon xam nga loolu. ndax fii Sénégal du dëkk boo xam ne rayante fii kenn fi amul guerre. fii kenn guerre fi kenn rayantuwul kenn ndax ku nekk am na loo xam ne rafetul ku nekk sa ndey juraat loolu du yoon. xale yi ko wax waaw oui ma waaw loolu du yoon xam nga loolu ndax fi ku nekk ba sa ndey mën a pës nooy def ba sa ndey mën a pës wala sa yaay dee nooy def fooy fa amee doom ba sa ndey am téeméer wala sa ndey juróomi fukki at fa sa ndey juraatee wala sa maam fii nuy juraatee kon ñu juraate kon dama bëgg Sénégal jàmm fi Sénégal xam nga ñan Sénégal yaan fi jàmm yàgg te wax nga bàyyi fitna bu nekk Sonko yaa def fitna bi loolu du yoon man nag dëgg la ndax ba chaque jour saa boo xee damay dégg sa kàddu damay dégg si wax say kàddu du ma la xas ndax yàlla suñu borom mën naa la ko gërëm président xaw ma kañ la. looloo tax doo ko xas. maa toog sama dab dëy ma sama yab dëy ma ne ma Ouzin Keita dëkk bi du am kii du am
man naa dépôt la wala demande dépôt damaa ju mandat de dépôt. demande dépôt kii nañ waxoon nañ defaraat kii bi ba mu gañee nañ waxoon ah référendum. deuxième tour ma leen du am deuxième tour. deuxième tour ma du am da amul dafa nag dëgg yàlla may kon nag man nag sama kër di prier internet yaa ngi fi kon problème bu ne man anama président bu na damaa bañ président wala anam président day dugg YouTube tubaab nee na preuve dugg YouTube ba mu nekk sama kër di bërëngu ba ma demee Pire ba waa Pire diri dugg YouTube nit doomu aadama nag du mun a duur mun a fen Pawlish Mbaye nit kër si ne fa bëggu kenn parce que fii la xasoon amu saan amu saan dof la kan kay lekk aussi kan kay jay fii xaalis réew mi la suñu xaalis sax parce que ba mu raab tey bu ànd moom kon duma naan kon mbay nit moo ko wax tey mu ne la Kaañu Jay Ousseyn Kaañu Jay Amadou Sall waaw pour mu may leen xaalis. waaw ndax Amadou Sall dof la bëgg man daan na man problème bi bëgguma kenn sama xaalis sama aar laay kii sama tur bi moom laa utilisé pour lekk si waaw di tam di nuyu tam di wax président tam ma ñaan ko dara ndax muy waa Grand Yoff seen ndox day seen ndox foos yi ñi ñaa ngi waa Grand Yoff kenn noyetul waa groupe ñame-ñame ñoom maa ngi nuyu apas waa Grand Yoff di wax président maa ngi la ñaan te yàlla tax bëgg naa lool da ndaw laa loon dama laa nawloo wax waa Grand Yoff ñoom ñame-ñame président dama bëgg ngeen jàppale seen koñ yi seen dukk yi ngeen jàppaleen sutura leen pour ngeen defar tali bi ndax Grand Yoff tam mënu lekk mënu naan ndax seen ndoxu day yi seen ci koñ bi maa ngi leen di apas di leen wax waaw ñu avancé gis nañu ki nga xamante ni moom moo di Amadou Sall di doomu njiitu réew mi mu am complicité bu nga xamante ni nekk na ci maa ngi leen di apas di leen wax waaw ñu avancé gis nañu ki nga xamante ni moom moo di Amadou Sall di doomu njiitu réew mi mu am complicité bu nga xamante ni nekk na ci digganteem ak ñenn ñu nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo ci Grand Yoff muy Zarko ak Dof Ndeye ñu bëri di ko ŋàññe jàpp ni warul am relation ak Dof Ndeye rawatina anam bi nga xamante ni ci la koy defee kàddu yooyu noo ko jàngatee. waaw Zarko xam naa ko baax Adama Diallo xam naa ko bu yàgg kooku maa ne mooy yaayam kooku ba ma koy xam 2005 la ma nekk xale bu ndaw xam naa ko bu yàgg macha ma nekk nit ku baax Dof Ndeye tam xam naa ko Dof Ndeye am loo xam ne du yoon yàlla dëgg la bëgg du ma ne kenn gi yàlla gis ma yàlla. am na loo xam ne du yëf nit yaa may gis lii lan la paaka du yëfu nit paaka du yëfu nit yëfu xar la yëfu nag la yëfu giléem la du yëfu fas du yëfu nit lii kenn boo kaay téye nit paaka du yëfu doomu aadama yëfu nit la du maanaam yëfu nit maa ngi jumati sax du yëfu nit yëfu giléem la yëfu nag yëfu xaan wala ngay xool soble wala nga xool naajo wala say photo yi am problème nga bëgg dafa tànk bi wala sa tànk lal wala sa pantalon am problème lii du yëfu nit Dof Ndeye du ma lay jay yow sama gaa ànd si kóor yi yow sama gaa ànd xam naa baax xam nga ma xam naa la sama nit nga nag waaye lii du yëfu nit seetaan nag kenn xamul dëgg seetaan wax dëgg yàq na xel kenn xamul kañ la waaw bu ëllëgee dama lay ñaan bu la nit ñi bëggee bu la nit ñi bëggee wuy ma bu la nit ñi bëggee am lox na bu la nit ñi bëggee am na lox war a faa def ci bëtu nit ñi dama bëgg nga tuub jéggulu ñaan yàlla baal la bu defet loolu su ne nekk si weer koor lii du yëf nit mais paaka bi ni nga ko tiimalee baaxul de ni nga fi nga ko féetale fu ma ko féetale fan ci caméra yi kana garaaw yow sama naa kaa jam atuma déet waay waaw lii mooy wane ni kon amoo fit sa fit des na waaw loolu bëgg ma jam la jam ko sa bopp loolu du ma def d'accord waaw du ma def sama mais dafa mel ni da ngay défendre ki nga xamante ni moom moo di Dof Ndeye bakki laay laax la laa bakki Seydina défendre ma ko bakki Mouhamed du ma défendre kuy jam nit ndax mën ngaa jënd mën ngaa rey nag rey xar war nga rey mbote wala dara wala giléem wala bëy wala nga xool ay soble wala nga xool da paaka du pour nit malay sa du nga ko def heure ba def na ko waaye tam dégg naa si wéyu bëy bi dégg naa daje woon dakaa def mu def ko ñu defante dégg naa ñu xamuñu waaye ñu xamante ne seen biir waaw d'accord ñaar xootaal yu minute nen mais gis nañu moom ba tey mi ngi traîné maanaam mi ngi doxi ay soxlaam arrêté wuñ ko procureur tamit autosaisirul ci ay mbiram est-ce que jàpp nga ni tey loolu yoon la. ñoom kese la sama nekk si. waaw dégg naa si wéyu bëy am na wóor na ma
woo na man ci wóor bay ne man ñoom xamante nañ seen biir ñu jamante ñoo xamante nañ waaw ñoo xamante nañ seen biir de di wax Amadou Sarr nga def attention si Pawlish Mbaye bàkki laay daxe la bëggul kenn ñama ko yàlla bu moom ay boo xawoon bu tax day teg nànk dem Covid laaj ko Omar Sow ba commencé Omar Sow ba nekk si problème dafa daw nag di yàq Omar Sow sàcc la nangam nanga dox lu rëy Omar Sow moo ko wax kay dinaa ko loolu dama fen naa fen si yooyu da Omar Sow may nañ million may nañ lu ne boole may ma oto fay yàlla suñu borom yàlla dogal mu nekk si torof waaw génn na maa ngi ñëw xam naa génn na ma dem di ko bukkaa seeti ñu ne ma dafa tukki dafa nangam sam benn xayit boo xam ne maanaam sam benn xayit boo xam ne day nekk petit promoteur dégg ngeen ko petit promoteur suba dem fa gannaaw suñu dem fa ba Omar Sow feebar nekk côté Dantec ma dem fa ñu ma foog nga wut audience nangam ba tey ba sànq sama def émission yow papa dañ def émission bu musaan def wax dëgg yàlla émission bu musaan def dama daan toog wax si moom rafet maa dëgg bu rafet waaw xamal sax xam nga def émission di ko tudd man duma àndal nit nga nekk si torof moo ne ginnaaw duma ko def ndax ëllëg mun naa nekk si torof kenn ma nekk si torof kon boog xam lu ñaan yàlla na fi jàmm yàgg yàlla may nu xol na Omar Sow nañ bokk kenn nañ bokk si borom Ndindi bokk si Aïssa Sadio Mame Diarra Bousso ñoo bokk si xel yanga ndaam bay yanga ndaam bokk seen Touba waaw d'accord am na solo ñu ñëw ci ki nga xamante ni moom moo di Dof Ndeye ñu tàggatoo ñu tëj partie boobu est-ce que gisoo ni tey jot nañu teg ko loxo man loolu samay nokk si Dof Ndeye bu ne Dof Ndeye kon wérul kon kenn ko tëj ay si amul kay dof ñu waxtaane ko nànk nag est-ce que amul kay dof tam bu ne Dof Ndeye tam kon am na kay dof mu nekk si bi kon waaw Dof Ndeye kay ween dafa garaaw voilà ñu dem ak Ada Fass ak jamono ji coow ni mu ko toppee ñaareel bi nga xamante ni Ada Fass ñenn ñi di wax ni Ada Fass dafa war a takk ñaareel nga jurit la moo gën muy fanaan kër xale jigéen ñi di fanaan fi di fanaan faa ki mu takk xam naa ko baax ki mu takk xam naa ko sama doom la gël benn journaliste la woon gël benn journaliste bi toog si émission am na ko xam ne gëlam la woon fii waaw non du ma wax turam nag du ma wax tur waaw yéen ñi filmé am na koo xam ne xale jigéen boobu mu takk ko gëlam la si woon waaw ñi nga xamante ni dañuy wax ni maanaam jigéenu milieu la takk kàddu yooyu waaw xam nga tam fii Sénégal boo nekkee jigéen gàddu sa saak caga bi nan lay wax moom doon baali nekk xayit artiste di ànd artiste loolu la kaa bi ah xamul ko ñàkk fayda kon li ñuy wax ni day volé dafay naan dafay toog ma gis mu naan xamal ma ko loolu de nañ bàyyi wax ju ñaaw fii ku gàddu saak di ànd artiste di baali ñu ne caga ga waaw suñ premier président mu nekk noir naka jigéen ko xam day seex naka jigéen ko yiw naka jigéen ko bëgg ñëpp jigéen ko xam ne day def social dugg si daara yi dugg si prison yi di dimbale doomu aadama yi dama kaa nanoo si côté boobu bu jigéen mel moom kon ku tudd jigéen daga naan tudd daw am ñoo xam bu tudd jigéen daga naan non am na góor ñoo xam si nanguñu takk jabar ndax jigéen Marième Faye Sall dafa nekk koo xam ne xam na nangu naan jigéen ñi da ngeen yor si soxna Diarra Bousso waaye jigéen ñi ci Sénégal nañu yor si Marième Faye Sall man naw loo ko bëgg ko am fu ma ko teg. waaw tey Pawlish Mbaye dominé na la ci côté boobu maanaam buzz bi Ouzin Keita amoon ñëpp doon ko coowatuñu ko mën nañ ne presque Pawlish Mbaye la ñuy coow jamono ji. non non bu leen jaawalee buzz seetaane ak buzz dëggante ñaay xam nga ni ko ne nga nekk si weeru koor xam nga weeru koor kenn du fi def fitna man damaa toog sama toogaay bébé yow sama kurus yow sama siyaade du julli di wax astafurlah yu bëri ndax nag damaa toog ay fukk weer ak ñaar kon yàlla suñu boom may na ma benn weer boo xam ne ma si jàmm yàlla suñu boom du ma toog waaw mais benn ma bu ma lii de yow maa ngi def émission ngay wax waaw wuy ma bu ma énervé loo wuy ma est-ce que kontaan nga kon da ngay ñaan yàlla suñu borom yàlla bàyyi say baakaar du ma fi nekk nag Pamé du woor Pamé wóoru jullul ñu waxtaan day dugg si kër yi jaxase nit ñi bu dóor pour jaxase nit ñi indi xaalis indi nanga man dox ma si yooyu koy bu ma am bës dëgg tey wax ma indi wax ma tax ma def émission pour leeral man weeru koor du ma fi indi fitna du ma fi indi du ma fi jaxase kenn Pamé dugg kenn xam ku mu bëgg boppam Pamé woo na ma fii ne ma Ouzin Keita kan saaga Sonko barki Seydina Mohamed du ma woo di fen
kan saaga Sonko ma ne ko léegi xam nooy def da ngay njëkk a saaga